du ma ci sëq ak kenn dara mais yow maa la seetlul sama bopp bëgg gis ci yow li may wër moo tax lu ñu ma wax ci côté boobu rek engagement bu ma ci jël dama lay woo nga ñëw man la engagement bi yow yaa tax ma jël ko man aw ma temps lépp sa loxo laa ko teg te loo def noonu la te bi ma ko tegee sa loxo ba tey gisuma ci dara lu ma naqari puisque man jarul may feeñ yow boo feeñee rek baax na man feeñ bi amul ma njëriñ bugguma sax feeñ man bugguma sax affaire télévision ak affaire bugguma ci feeñ man yàllaa ma ci nattu mais bëgguma ko mais lépp sa loxo laa koy teg te dara du ma ci naqari kon Ndiaye bu ma yëgee nii fii nga nekk ñëw fii dafa jaadu loolu moo fi indi ndax kóllëre gi nga am ci man ak cër bi nga am ci man looloo ma déplacé looloo ma doxloo fi de. ndemal su ma demee gàmm ak n'importe quoi fa ma toog du ma fa génn mais yow jaral nga ma loolu te maa ngi lay ñaanal bu baax a baax li ngay nekk ak ci li ngay yëngatu ak ci li ngay liggéey lu ma ci soxla rek da ngay déplacé su ma la demee ñëw nga ne ma mukk benn yoon laa ko def ñëw ci EDK ba nga ne ma lii bu mu amati. ma la non man maa la soxla nga ne ma mais boo ma soxlaa da nga may wax ma ñëw rendez-vous bi ñu mujjee am bëgg a jiitu ba ngay ñëw sa soxna nga àndal ñëw ba fekk si ma sama kër te loo xam ne man maa la soxla maa war a ñëw ba Seras kon man lii ma def dama la fay bor te it fulla gi ma xam ci kii ak kii leen déplacé rek du affaire caaxaan kon man ci lii nga nekk sax ci ndax boo neloon ci dëgg nit ñi dañ déplacé di ñëw loolu moo tax maam mbégte lool fi nga nekk lu mu sori damay ñëw ndax jaral nga ma ko àddina nag loolu rek la defante lu baax ak séq lu baax ndax loo defal nit dina la ko fay cër bi nga ma jox rek nga ma indi dara indiwul ma ndax cër bi nga ma jox ma mënu ma la koo fay dëggal la ci loo xam ni war naa ñëw set si la loolu rek ma fi indi kontaan naa trop loolu daal moom ma fi indi maam mbégte lool. mais Papa Dieng ndaw ñi nekk ci làmb lan lañ war a roy ci Abdoulaye Ndiaye. xam nga àddina yàlla bi ñu indee ci àddina dafa am lu mu sëq ak ñun mooy xel la ñu jox te lu mu yéexee boo demee yowmal xiyaam boo tëddee ci bàmmeel booy li ñu la jëkk a laaj mooy sa xel mi ñu la jox bi la yàlla jox bi nga demee loo ci def. fulla fayda fonk boppam fonk kàddoom te du wor. na ci làmb. na làmb dafa doon milieu bu doy waar. doo booy xam nga lu ma lay yëgal. saa yoo ma dajeeg man di ma wax loo te man yi indiwu ma fii man laxaat laa sasi ànd ak sama xarit yi yaa ngi may dugalaat ci affaire làmb te affaire xam nga kenn mënatuma wax loo ci làmb mais yow toujours lii nga may def daje nañ làmb ja keroog nga def ma la même chose. nit ñi la bëgg. man la du ma wax mais nga sonal ma. pour dégager la ma mujj wax. mais ñun Alaaji Papa Dieng xam nga ne réew mi dañ ko bëgg. kon tey jii boo ñëwee ndaw ñi dañuy taataan ci yow. xam nga réew mi dafa am loo xam ne ni taarix la te yow bokk nga ci ñi ko fekkee te fekkee ak mën koo nettali du benn waaye Alaaji Papa Dieng fekkee ne démb te mën naa nettali tey te boo ko nettalee mu rafet kon tamit ndaw ñi dañuy yàkkam di la déglu waaye xam naa ne ñëw ma ko laaj ci li fi jàdd li Abdoulaye mujjee yóbbu Sorano waaye rek leen rek laa la ciy laaj taarixu Sorano ci wàllu làmb lan la ci ndaw ñi mën a am. mais avant loolu yëpp dama lay wax ci Médoune. dama yàgg ànd ak moom ñu dem reportage à l'extérieur c'est-à-dire en dehors de Dakar. ba mu am benn bés ñu jóge reportage jóge Mbour. bëre booy naar ak Pakala. bu ko Pakala di dóor mu daanu. keroog man maa def reportage ba. wala xam nga boo faree ba reporter sax day feeñ. man xam nga dama far face parce que ci laa bokkoon. dëgg la. keroog boo naar liñ koy dóor muy dem tere ma nga naan oxo ba léegi Bécaye ak Médoune bi ñu ñëw coono loolu lañ mën a wax ne moom mais père Bécaye ni ko non bàyyi ko ki face la faral. oxo xam nga ku baaxul ku ñu ko dóor ma encaissé ku yëpp ba mu dem teer. bi ñëwee ba ci yoon wi. Bécaye waroon dem benn reportage ma dund na ko léegi Bécaye ñibbil Dakar man ma dem reportage ba. ci laa ko fonk ba léegi. ci guddi gi ah. man ko mais booy mënu ma noo père garaawul wàcc leen ma fii rek man dinaa débrouiller wut oto dem moo tax boo amee oto jomb ko.
oto bi maam da ko liggéey. ndax guddi googu ak risque boobu mu jël man dama suqaloo ko Bécaye sax Bécaye ni ma noo grand ma ne ko Bécaye nit boo ànd ak moom mu jaay la ngor da nga koy jaay ngor booy bi lii mu def sax war a koon bàyyi mu dem Bécaye ni ma noo grand xam garaawul xam nga loo xam ne garaawul mu doon continuer def reportage. moo tax moom teraanga bu mu am ci li muy liggéey rek jaadu na. ndax loo sonn yàlla wuy si la. li nga may wax nag dem moom sax keroog Sorano. ci presse bi laa ko lire le lendemain parce que dama demoon gàmmu ji. bi ma ñëwee tamit comme que le lundi damay def émission Sud FM à 19h. wàcc 20h30 aw mon temps dem. mais li nga ma bëgg a laaj rek mooy daje baak ña fa daje ak ñi war a bëri loolu rek ma bëgg a laaj. non ci laa bëgg dinaa jox sax waaye balaa ñu cee joxe lan mooy taarixu. lan mooy taarixu Sorano ci wàllu làmb. mooy li ma la expliqué rek. ndax Sorano gi culture ba fa dem làmb rek a tax. yow waxoo woykat waxoo tëggkat waxoo dara yow affaire mbëri rek ngay wax. ci kon bisimilah. ñu dëgg. waaw. ña fa daje nag war nañ faa mën a daje. ndax li ñu sëq ñoom événement la. ndax xam nga ña fa daje ku ci nekk rek yaakaar nga ni sa morom bi ngay bëreel bu ma soo jotee da nga koy daan. kon xam nga doy na waar. doy na waar loolu. xam nga Forza dafa defe ni dafay daan Franc. Franc ni ko bu ñu bëree 10 fois ma daan la 10 fois. xam nga tamit rëg-rëg li mu tontu Sa Thiès mooy maa la dàq bëri bu ñu bëree dama lay daan. gis nga tamit Boy Niang li mu def Balla Gaye mooy la ko Tapha Tine defoon rek mais gis nga Tapha Tine ba mu ko defee keroog ba mu ñëwee bëriwul xeexul. ndax mbër mu mag booy dajeeg moom la nga koy def da nga ko koy nëbb bu heure ba jot nga woon ko boo ko waxee rek bu jëlee précaution doog ko def. làmb nag lu nekk ngi ci bataille psychologique it dafa am. te Boy Niang loolu mu def loolu la Balla daan def ay magam kon loolu dañ ko sant ni ko def ko ndax boo ko defee dina ko déstabiliser ndax koo joxul cër da nga koy énervé te ku énervé soo moytuwul da ngay juum. mu def naa ne Balla Gaye erreur boobu du ko dal ndax ñaari combat yi mu mujj bëre digganteem ak Gris Bordeaux ak digganteem ak Bombardier defe naa ne bu ñu ko booleeg Boy Niang dina dem préparé wu comme ni mu préparé woon Modou Lo pour mën a génn ci combat bi. daa am lu mu wax waa Reug Reug keroog. Sa Thiès daf ko ni. nee na ko sama baay mës ta xam lu waa Thiaroye. waaw baayam xam nga baayam bi muy ñëw Thiaroye sax fekk na Thiaroye amagul doole ndax Thiaroye ba muy Thiaroye ñoom seeni Mbaye Ndiaye la woon ñoom 13 ndiir ndaanaan ba. ak ñoom mot jenn. dëgg loolu. ñooñu bu ñu dugaan ci làmb bu ñu tuusee sax ku nekk ca làmb ji da ngay jóg ñibbi ndax làmb ji day jeex ak seeni Mbaye Ndiaye. ndeysaan. loolu moo doon écurie Thiaroye ñu nekk ay ndaanaan yoo xam ne 13 ndiir kenn du 13. man boobu Zazu Ndiaye laa faral. bi Zazu jëlee drapeau bi ci Barabara 13 ko jël ci moom keroog bu ma ñibbi dama jooy guddi gi yëpp. bu ma demee le lendemain matin jàngiwu ma ndax dama bëggoon Zazu moo daan sama mbër. lamb yàgg naa neex. Zazu naan kor dëggeen noo kor dëggeen maa baax yi maa may kor dëggeen moom loolu la daan bàkkoo. ndeysaan. bu naa baas di ko tëggal. ndeysaan. muy ànd ak Amadou bu Mbeng ñoom waa yéen lañu. bu daal ñoo ñooy ànd. Sa Thiès li mu wax Reug Reug mooy ñi ngay bëreel yëpp amuñu volume bi mu am amuñu vitesse bi mu am. amuñu fugg bi mu am amuñu détermination bi mu am. wante gis nga Reug Reug dafa nekk xale boo xam ne tamit yaram bi dafa màndi ci bëri. ndax day bëri guddi di bëri bëccëg. dëgg la mbapat ak bëri simple ak bëri dóor du benn. du ñu benn de. mën nga nekk champion simple te doon nekk champion arène. ndax du benn ndax arène dafa am kaani bokkul ak mbapat xorom la am mais amul kaani. te arène dafa metti man gis naa ñu upp làmb ba tey ñu ko mel ni Ambroise Sarr mais musul dégg daali ci làmb ji. man ngaa ko dégg. te Ambroise moo gën a riche carrière waaye arène beneen affaire la ndax Manga dafa am étoffe champion te làmb boo ci bëggee am dara da ngay am étoffe te xale bi ñuy wax Sa Thiès daf ko am bëre yi mu bëre ñàkk ko sax bu demee ba këram dina xam ne moo daan boppam adversaire daanu ko xam loolu dafay bokk ci làmb mais tamit làmb dafa doon loo xam ni peese ko yombul moo tax kuñ ne yaa ko xam rek dañ lay nax yaa ko xam wala yaa xam ni muy demee dañ lay nax làmb kenn xamul ni muy demee da ngay yaakaar rek te li nga yaakaar mën na am comme mën na bañ a am mais ci li ngay yaakaar ak li ngay nettali mooy tout simplement li nga vivre ci làmb ak li nga fekkee ak takkusaan yi nga seetaan dama seetaan takkusaan yoo xam ni dama daan gis champion bu mag a mag a mag
bu ñëwee du bëri du xeex te champion bu mag a mag lay doon keroog Cheikh Mbaba bi ko Treize di daan bëriwul xeexul te billaay ndaanaan bu mel ne mosuma gis Cheikh Mbaba mbuur la daan jóge doon pël bu rafet et que ci kaw boobu lay watu bu ñëwee ci làmb ji du am 5 minutes day bëri dem moog bara professeur mais keroog bi muy bëreeg 13. bi ko 13 di daan 58 keroog bëriwul xeexul. te Cheikh Mbaba champion bu mag a mag la. bara bi nga xam ne professeur lañ ko tudde woon Alsane Ndiaye Alou moom la ko tudde woon. keroog bi muy bëreeg Mbaye Dia daf ko duma daan ko ñu bëree waat 15 jours après mu duma ko daan ko parce que boobu mbëri nañ bëri lu ma 3 ou 4 fois ci année bi 4 fois la ko Mbaye Dia daan ko te pourtant mu nekkoon jëndeer te Mbaye Dia pourtant ñi mu daan ñëpp Cheikh Mbaba du moins bara leen man lamb moo doy waar donc combat yu compliqué la lañ ni favori yi day nax boppam ñoom sax xamuñu sax ku ci nekk kenn xamul kii daan ak kii daanu loolu ñuy waxante rek mais su bés baa lañ koy xam. waaw père ndax différence de âge dina feeñ ci combat boobu. oui dafay feeñ Balla Gaye bu daanee Yékini différence d'âge la ko daane bu ñu bokkoon âge du ko daan Moustapha Gueye mook Tyson différence d'âge la ko Tyson daane bu ñu bokkoon âge du ko daan. bëri woon na bëri. waaw mais def nga nekk xale. d'accord dama daje ak Alioune Sarr laa invité woon Sud FM ci biir ascenseur bi ñu duggee ci ascenseur bi mënuma Pape dama bëgg a waxtaan ak yow ndax bu waa Fass di bëree dootoo ànd ak sa sago da ngay lox booy def reportage sax man danga may jaaxal te dama bëgg nga xam ne Moustapha Gueye su fekkoon dafa bokkoon ak Tyson jamono mën naa assurer ne Tyson du ko daan mais différence d'âge bi moo ma ci jaaxal lim ko magee dafa bëri war na ko magee 6 ans ou 7 ans ou 8 ans te Tyson xale la te dëgg la loolu moo am ci làmb ji daf ci am Moustapha Gueye boo gisee ni ko Balla Gaye daanee ak Lac de Guiers numéro 2 xam différence d'âge la bu bokkoon ak ñoom âge duñ ko daan am na ci importance mais nag c'est pas déterminant. dégg nga li ma la wax. am na ci importance mais c'est pas déterminant c'est-à-dire détermination bi du foofu rek lay nekk ndax bëri li mu ëmb dafa bëri mën nga ñëw ci làmb ji feebar mën nga ñëw ci làmb ji nekk en méforme Mbaye Gueye bëri na ak Robert ma dem këram di ko seete ba 14h yeewul. te war na bëri 14h ma ñëw ana Mbaye Gueye ñu ne ma dafay nelaw ma ne yaayam dafay nelaw ñu ne waaw man dañ koy yee man maa fëgg bunt bi ni ko may booy mu ne ma non mu jóg ni sama yaram fii day metti nelawuma ma xam ne bu demee dañ koy daan bi mu demee Robert daf ko daan. mën nga ñëw ba ci bés bi am problème physique wala nga am problème mental te sportif lu nekk ci bopp bi day feeñ ci làmb ji. xarit boo jotee avant làmb ji bu làmb jotee bu ñëwee làmb ja soo moytul da yàq sa làmb ndax da nga naan damay bëri ndax moom ndax lim ma def wala lim ma waxal wala lim ma seede daf lay réeral te lépp dafay am ci làmb. donc ci différence d'âge bi bu ñu xoolee ci ku mel ni Bombardier toujours du feeñ ci ñi nga xamante ni ci ay adversaires ñi nga xamante ni moom da leen a mag ay âge yu bari. mais feeñ na ci digganteem ak Eumeu Sène ça dépend ci ni ngay bëri puisque Balla mooy koo xam ne bëri moom dafa yomb ndax boo ko xaaree dafay ñëw. mais Eumeu Sène dafa xam-xam lay bëree Balla day bëree jikko Eumeu Sène du bëree jikko xam-xam lay bëree day naxante ak yow Balla bu làmb ji bëggee yàgg sax mu bëgg ko jeexal kut ko kut te takkusaan yi du jeex làmb du noonu ñëw ni damay jël dem bu baaxul da nga ko fay bàyyi dem ba beneen yoon nga ñëw loolu sàcc mango sax bu fa gardien ma nekkee da nga koy bàyyi bu guddi jotee nga ñëw jëm wala koko bu ñu xale noonu lañ daan def waaye gardien bi du toog ak yatam nga ñëw ni damay jël du sotti Bombardier si ni muy bëree la parce que il a le temps Balla moo neex a bëreel parce que boo ko xaaree dafay ñëw comprendre nga gis nga bëree bu difficile bi mu bëree Gris Bordeaux c'est parce que moom noonu lay bëree mais nag bu ci jàngee dara bu ñëwatee ndax am na xam-xam boo xam ne lu ko neex mu bëree xam nga ni muy bëree ak Modou Lo rek war na loo ne am na xam-xam ndax Modou Lo kenn mënu ko daan 2 fois. moo tax ñaari bërekat dina naqari analyser. waaw mais xam nga làmb ji ñan ñoo ci ñaari bërikat yi nga xam ni du moins peut-être ñu ngi jëm mag mais ñi ci gën a déterminant ci mag ñi mooy Modou Lo ak Balla Gaye. ñoom ñaar ñoo gën a naqaree daan ci làmb. lu tax lan moo nekk ci ñoom bañ gën a naqaree daan ci làmb. am étoffe champion am pas-pas ak sañ-sañ ak gëm-gëm. dëgg loolu. xam nga boo amee gëm-gëm ak sañ-sañ li nga bëgg da nga ko am te Modou Lo dafa am loolu dafa am sañ-sañ. Balla am gëm-gëm. moo tax bu ñu bëree ñoom ñaar toujours Modou day am problème xam lu tax. ndax dafay bëgg a ñëw bëree Balla ci xam-xam te Balla du ko may temps vitesse lay bëree ak moom ndax Modou Lo xam nga temps lay bëree. Balla vitesse lay bëree. ci benn
mais El Hadj Papa Dieng li ma la bëgg a laaj rek ndax làmb ji am na ay champion yu fi nekk yoo xam ne nii boo leen xoolee ci biir géewu làmb dinañ la yóbbu ci mbëri démb yi. ci xale yi. ci kan ak kan. Ama Baldé. fa laay bàyyi ba. fa laay bàyyi ba maa langal bàyyam ba tey. wallaay ndeysaan. ak ay ndaanaan. booy émission bi jeexagul. non jeexagul doole tuuti dafa neex. booy fa laat. kon moom Ama dafa doon lu bëri. laat booy da ngeen booy. Ama Baldé booy li may wax Bécaye laa wax booy déglu ma. da ngeen may fay. dañ lay fay nangu nañ. non booy génneel mu ne bi ndax cerveau xaalis la. gisoo ma ci benn télé. ku wax ma la nag may fay. mais El Hadj Papa Dieng lan nga gis ci Ama Baldé. dara laa gisul lu fay nga. ñu ko loolu booy bàyyi mooy tuun booy bu mu sunu. fi nga dëggee baaxul fi nga dëggee baaxul. dafa doon lu fi non ci Ama Baldé xam nga Ama Baldé nag mooy làmb. Ama Baldé buñ la tuddee loolu rek nga tudd Ama. yan circonstance ngay gis ci Ama Baldé ba xel mi mën a dem ci mbëru démb yi. d'abord li tax sama xel dem ci mbiru démb yi mooy bàyyam gëm gi mu ko gëm. ndax baay bi avant muy génn àddina dafa am lu bari lu mu wax ci moom. ba pare moom ay qualité yi mu gën a am mooy respecter nit. première chose. xam nga loolu c'est important. xam naa loolu baay bee ko wax ni bu bëggee am dara ci làmb ji il faut nga jox nit ñi respect. jërëjëf gisoo respect bi mu am ci nit. ak cër bi mu am ci nit. ak bëgg nit bi mu am bu lu gisee da la koy won yooyu dafa am importance. mbër ay jikko la. ba pare nag mu gëm ni li baayam doon war na ko mën a doon. damay doon sama baay loolu ku la ko wax ci jom la. gisoo bi face à face ak Modou Lo Fadama face ak Modou Lo ñu ngi ko defee ci EDK bu sori ba nekk booru aéroport. Demba Kat mi organisé làmb ji suma xarit la daf ma woo téléphone ni ma pap ma nekkuma Dakar de mais dama bëgg nga dem ca face à face ma ne ko man face à face mu ne ma Modou Lo ak Ama Baldé ma ne ko fan la mu ne ma booru aéroport waaye booy foofu dafa sori. man ko de dama ànd ak sama chauffeur dama ko ne booy est-ce que réeroo mu ne ma père réeru ma de dañuy dem ba booru aéroport bi dañuy wàññeeku waat mais gis nga li ma gën a jaaxal ci face à face mooy ñeme gi mu ñeme Modou Lo musuma gis loolu ci àddina. ak Modou Lo ni mu dansé. ak Modou Lo ni mu garaawee ma gis ni mu ko tiimee di ko joxoñ ak ni muy waxee ak moom ba pare li mu ci gën a impressionné mooy ëpp ga mu ëpp Modou Lo keroog. dafa am différence de poids bu mag seen diggante xam nga loolu tamit dafa joué ci làmb. moo xam ne kon xale bi ñu ko yeb teg nañ ko ci yoon waaye Modou ndaanaan la. ak ay ndaanaan moom laa gën a ragal ci mbir yëpp. su ma toogee moom Sénégal yëpp ne man nga faral ma ne ko faral lu ma la de man waa Fass laa faral de te ñoom ñëpp presque daan nga leen mais dafa am lu mu am. lu demee nan mooy caay-caay. moo tax kuy bëreeg moom tant que toogoo ci dënnam du ma gëm ni da nga koy daan voilà. booy sama téléphone nga wax ah. jërëjëf.